jërëngeen jëf mbokk yi nga xam ne nii yéen ay teewlu seen télévision Touba TV. Gannaaw bu ñu leen nuyoo di leen jaare di ñaanal Serigne Touba, Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, Khalifa Général Kullu Murut, suñu borom yàggal ko fi te may ko wér ba yéene ji mu am liggéeyal Cheikh Madou Bamba Khadimu Rasoul, suñu borom defal ko ko te mu ànd ko ak mbokku taalibe yi. Mbokk yi dellusi nañ ci seen émission bi nga xam ne nii dañ ci faral di dalal ñi nga xam ne nii ñoom ñoo di waa Mawu Rahmati ci njiital Serigne Cheikh Aliou Mbacke mi nga xam ne nii moom moo nekk ci bopp bi, mu ànd koog ay kilifa yoo xam ne nii ñi ngi ci réewum Sénégal gii wala ca bitim réew, ak taalibe yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekkee ci réewum Sénégal ak ca bitim réew. Mu nekk mbégte mu yaatu nag jëm ci ñun ñi nga xam ne nii ay tuutànk lañ, bokk ak moom li nga xam ne nii moom moo di dëkk bu sell bii di Touba Mbacke, ak pëstéef gi nga xam ne nii gis nañ ko mu ànd ko ak taalibe ci liggéey bii di Mawu Rahmati bi nga xam ne nii mi ngi jote woon ndigal li ci Serigne Saliou Mbacke. Ñuy ñaan yàlla yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem. Kon tey jii moom Serigne Cheikh Aliou Mbacke mu feggoo ki nga xam ne nii moom moo di Serigne Moustapha Mbacke Moussa lañ fas yéene dalal ngir waxtaanee mbirum Mawu Rahmati bu Touba, di kuréel gi nga xam ne nii moom mooy saytu ndoxum Touba mii. Niki fan yi ñu génn sax Touba jamono ji tàmbale di am li nga xam ne nii moom moo di ndox mu neex, lu ci man di am daan ci waxtaan ci nu mu gën a yaatoo ngir askan wi ci boppam gën a xam lan moo tax a jóg Mawu Rahmati bu Touba, ak matukaay yi nga xam ne nii daañu ko jël jëmale ko ci kuréel googee di Mawu Rahmati bu Touba, di sant di gërëm ñi nga xam ne nii ñoom ñooy way xarale yi nga xam ne nii ñoom ñoo taxaw ci ngoon ba léegi ngir émission bi ngeen man koo dund en direct ci seen télévision Touba TV. Di sant tam ñi nga xam ne nii ñoom duñu tàyyi benn yoon di toog di ñu topp ci seen télévision Touba TV. Kon Serigne Cheikh Aliou Mbacke, ñu sant la bu baax, gërëm la, jégalu tam ci déplacement bi nga xam ne nii def nga ko ngir ñëw toog fii, waaye tam lépp ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul la. Kon ñu jox la nga nuyoo ak mbokki auditeurs yi wala ñi nga xam ne nii ñoom ñooy télé spectateurs yi. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu santee suñu borom tabaraka wa taala, noo ngi julli ci yonente bi Mouhamadou Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Khadim Moustapha Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaan suñu sang suñu Sidi Mokhtar pour yàlla yàggal ko fi lool ba mu àggalee naan yi nga xam ne waa kër Serigne Touba bàyyee na ko ñu ko jiitu woon, te mu àggale naan yi eggale waale seen i naal, mu ànd ko ak taalibe yi ñëpp noonu taalibe yi, te mu fekke ko mu ànd ak wér ba naan yi yëpp mu àggale ko, te mu nekk mbégtal Serigne Touba te nu am ci ngërëmam. Kon noo ngi nuyu bokki téléspectateurs yëpp, di nuyu di leen gërëm bu baax ci invitation bi ngeen ñu defal, di leen xamal ne sawar nañ ci fépp foo xam ne dañ fay dem ngir liggéey Serigne Touba. Te booy liggéey Serigne Touba da ngay dox di wax di jëf. Kon ñu ngi jekkee ci nuyoo bi Serigne Mbacke yu fay, di sunu wëllëre, di sunu xarit, di ko félicité aussi ci bijou bi nga xam ne lii dina ko ci Touba parce que médium ñoo yor àddina. Di ko ci sant bu baax a baax a baax, gis nañ liggéey bi ni mu sellee ak ni ngeen ko ci jàppale yéen itam ñu ngi leen ci gërëm. Kon alhamdulilah daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jërëjëf Serigne Cheikh Aliou Mbacke, moom moo jiite kuréel gii di Mawu Rahmati bu Touba, di kuréel gi nga xam ne nii moom mooy saytu ndoxum Touba. Kon ñu jox Serigne Moustapha Mbacke Moussa moom itam kenn ku nekk xam taxawaayam ci kuréel gii di Mawu Rahmati. Kon sang bi bu ko defee yow tam ñu jox la nga nuyoo ak télé spectateurs yi nga xam ne nii jamono ji ñi ngi bàyyi xel fépp ci réewum Sénégal rawatina ci àdduna wërngal këpp. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki téléspectateurs yëpp, di nuyu di leen nuyu yéen ñi nga xam ne nii yéen a sabablu suñu ñëw ngir bëgg rek gën a jottali liggéey bi, bay ci seen waar ci, ndax day tool bu yaatu boo xam ne kenn ku nekk rek am na foo xam ne nii fa nga mën a bayee ngir mu bay mi gën a set. Kon dañ leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di sof suñu nuyoo ak suñu ñaan ci nuyoo ak ñaanu Serigne Cheikh, ndax comme waxtu bi day xat ca liñ ci bëgg a démontré yëpp mooy ëpp solo ci loolu. Moo tax rek ñu nuyu cee ñaan suñu borom dimbaliñu ba lépp loo xam ne rek wax nañ ko fi wala taataan nañ ko fi mu doon loo xam ne nii njariñ rek lay doon,
lo xamné dañ ñu mëna dimbali ngir ñu gëna xam liggéey bi ni mu démé di baye ba nga xamné lu ngeen ci question yi la ci li nga xamné bëgg ngeen ko xam ci liggéey bi ñu wax leen ko jërëjëf Serigne Moustapha Mbacké Moussa kon laaj bu ñëk bi dañ koy jëmele ci Serigne Cheikh Aliou Mbacké Serigne Cheikh Aliou Mbacké yow ya jité maaw rahmati bu Touba di kurel go xamné ni ya nga jotté won digël li ci Serigne Saliou Mbacké jité lo xamné ni lu jëm ci mbirum ndox la nek na lo xamné ni yombul jamono ji nokoy andé ci dëkk bu sel bi Touba ak ni ngi koy dundé jërëjëf ci question bi bu am solo la mo di Serigne Saliou Mbacké biñu démé ba nga xamné gis na né Touba da fay yok ndax woté Serigne Touba bi nga xamné rawatina bi mu tombé ci sunu mam Serigne Abdoulaye Mbacké woté nako muy woté bu xumbu woté bi ñepp dañu wuyisi té nga xol exode rural ak exode bu ne ñew na Touba mu tombé ak période de sécheresse tombé aussi période de immigration émigration ba nga xam ñu bari dañu génn Sénégal kon daniki nit ñi dañu ñew pour bénéficier ci commodité d'une ville manam ni Touba am muy courant ak ndox ak téléphone ak yu bare bare ak marché ak économie bi kon ñu joggé ci all bi ñew woté wuy ci bobu mu tombé wuy ci bobu muy lu am solo kon Touba mu nekkon dëkk bu touté touti dëkk jekki nekk métropole koku aussi day poser problème matigu ndox lolu bu fekkon tane ay téléphone fi néwon day daldi aje wo ay forage bare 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 mo waram gis ngeen ko fukki forage ak juroom ñent mi ngi fi waye taxul mu doy bo dé set kon Touba ni mi maggi bok na ci ni dëkk yi gëna mag ci adina ni ñi maggi ni mu gaawé Touba daf ci ajitu lolu prouvé nañ ko ci magal dana ko woné bis bu né ay quartier yu bari daf koy woné lolu tax Seydou Sadio gis lolu mu né na ngeen mu wowa na ma da ngeen dañu bëgg jappalé gouvernement bi ci ndoxum Touba ni mu démé ndax dafa uppi loxo dafa sétlu né kërëm ab robina nga foon bo xamné itam ñax dafa sax mo gis na ndox mi itam ni ngi koy yaqé bari na mu né ñu ngeen fatte bën bën yi ta tambalé ko waye da ngeen dem ba wésu fofu kon tay ji alhamdullilah rabbil alamin prédication yi sun borom def na muy am solo du vérifié wu modi dem nañu ba def fi ndox mu neex te lolu Serigne Touba def ko bindoon askaytana khairam ya yertawi sharibuha wa khairu fawzin yahtawi kon ndox mu neex momé dem nañu tay ba ci lan tollu waye buñu fatte ne señ bi dafa bindone alhamdulillah jazil ni'ma ala khuruji ma ya'in rahma di sant sun borom ci ndox bu mu genné mo xamné day yoll ndox mu yoll nak ak mu neex bokku waye bam koy wax bi mi wax di ñaan ndox mu neex kon ci lu upp siècle xamona sun borom deeyoon na ko de fi kat ndox nga fi waye ndox mu neex mi dang ko wara ñaan ndax nekku fi te lu mu ñaan ko lu ne sun borom may nak ko ba pare mo tax ñu taxaw ci loolu lool nak yombul won ndax njaal ben ga lañu jëk def moy bam ñu ko waxe ñu jël suñu kër table bu ben ay morso yi nap rek tek fo ordinateur tek fo fofu lañu tambalé waye Seigne Touba loko tambalé li ñi wax amul tanki gënaaw tanki kanam la am gis nañu tay natija bi moy résultat bi nga xamné am na ko tay te yaakaar naa ne xëy na da nga mën a ñëw ci question boobu wala sëñ bi si wàllu ñëw ci. Wax nga ko sànq mu jëm ci Touba ni nga xamee ne noonu lay màggee nekk dëkk boo xam ne nii saa boo xëyee rek day màgg est ce que gérer ndox mi noone dana nekk loo xam ne nii liggéey bu yomb lay doon. loolu di jafe lay doon ndax xam nga li gën a jafe ci àddina mooy li ñuy gérer ñun. moo di gérer gratuité maanaam mooy foo xam ne kenn du fa fay dara. nga bëgg a gérer anarchie maanaam mooy lu neex waaye def ndax ki nga xam ne fayul ndox du xam ne mi ngi yàq ndox kuy tànk ndox fii daanaka bañuwaar ngay pour raxasu bañuwaar ngay tànk bu doon feneen na fa ñuy fay ndox yaakaar naa ne danañ gën a def attention ci loolu waaye du seen fat parce que xamuñu ko gérer waale aussi les pots de banane maanaam ñuy teqatal sa tànk donc ñun ñetti mbir la ñuy gérer yoo xam ne vraiment benn bu ne rek gérer ko dafay jafe. ki fi nga xam ne kenn du fay ndox mënoo fee def benn investissement bu rentable mënta nekk bu keneen ñëwoon bitim réew wala feneen ñëw bëgg fee def investissement du rentable parce que fii rentable fi nga mën a rentabiliser nga xam ne loo fa def nga mën caa séntu dara loola mooy fu ñuy fayee waaye fu ñu fayewul loo fa def bu fekkonte ne mayoo leen ko boo fa séntoo dara it doo ko fa gis kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy gérer di gérer aussi li nga xam ne moom laa leen waxoon léegi lu neex waaye def mooy yàq gi da ngay gis mbedd bi di tuuru waxtu wu ne fan yii am na fu ñuy def ab tali boo xam ne
rang rang la mais da ngay gis romb nañ fa sen ñu yor sen tiwo sen raccord di rosé fofu parce que poussière bi pourtant digënté bi ñi godorone fenn ak fenn yagul ak gaspillage yi nga xam da ngay faté ce ki lu neex way def fu neex way bënn lool kon moy anarchie bi la ci dess nak moy ngay def lu bax diko defal doom adama am ño xam dañu waro tok sa place fang koy defé ñew def ko waye ñoy ñoy sol saw dal dila jema yaq jafé jafé yoy nak motax yombul waye nak ñoo ci jëm ndax yoy yépp duñ ko dul sétu ndax Seyd Touba lepp lo koy defal ci dëkkal bi suñu borom moy taxaw jappalé la loolu Seyd Saliou mom ko waxul mama waxal lool té loolu la gëm kon alhamdullilah ñi ci am résultat bu baax amna nak ci biir Touba ño xamné seen xel seen xol seen xalaat seen jëf seen yéene lepp Seyd Touba lañ ko jox ñoñu ñoñu jappalé waye amna ñi ci biir nak ño xamné ño waro tok Mack Seydou Moustapha ni fi ñu wara tok ño xamné wax deug yalla lepp lo xamné xew na ñu bëgg def ci day muy avancer lo yef yi duñ man ci yaq ko lañ ko yaq lolu jafé jafé yi mom buñ ko lolu dafa xaw bari lo Seydou Moustapha est ce que tam jël ngeen ay matuka yo xamné ni ngir taxawal lu melni ay ndaw yo xamné ni ci koñ yi lañuy nek ngir ñi nga xamné ni dañuy yaq ndox mi ak yini mel lolu est ce que jël ngeen ci ay disposition ngir ndax ci tam di wacc ci li nga xamné ni mom moy terrain bi di sensibiliser askan bi ngir ñu gëna xam ci yëf yi nga xamné ni yeen ngi koy liggéey wa Seyd Cheikh lolu mom dox nañ ci ay jéego yu am solo comme niko Serigne Cheikh waxé rek moy comme mbir bu ci nek boy bokay tambalé ci nos nga koy tambalé ndax lu ñakona tégué ci loxo ci bis bu jot laaj bi di del ci serigne bi ci bu yablé du am tontu biñ ko taxawlé ne bam wax ko Serigne Cheikh li ñëk def moy jaar ci yoon wo xamné dañoo formaliser li ñuy def ndax dafa waxtaan ak état bi laaj leen ci nan lañu wara mëna def pour intervenir ci mën lool parce que gratuité bi moy lo xam dafa war di dund am lu ko war di dundal ci loola ay pexé rek ngay défé ji ci ki ngi koy défal xamuko lolu day am jafé jafé motax fofu ñu jëlone ci suñ liggéeyu kay ci ni nga xamné mom lañuy annoncer liñuy liggéey moy sellal yaxanal ak yok ba mu daj kon moy kon yaxanal gi moy fexé ba nga xamné ni kenn du ko yaq amna stratégie yu bari yo xam jël nañ ko ci ndax buñu xolé bu population xol dañu xamné niñ dan branché ak légui bokatul ndax amna ay normes yuñ ci tek amna ay matériel yo xamné duñ dañ lay imposer nga jënd ko ci bu ñëk yoyep amu ci won kon loolu lepp ci liko dan yaq lay bok au quotidien ci bis bu ci jotit lepp lo xamné ni ay bën bën la mom loola du fa am ay fan ci réparer wuñ ko fekk né nak ndox bu fekké né day am ay pression ak di wañiku day am période bo xamné ni danaka fim dawul dem ba tiwi xaw retrice xaw waw amna nu fa ndox mi dikke man na am ay tok tok wala ay beun beun yo xamne dana ko fa def kon lolu ñi ngi ci ñi ngi surveiller di wëral suñu bop ñen ñi di wër ak it ñi nga xamne ni ñom ñoy wacc sur le terrain volet sensibilisation bi yakarna musuñ ci jog ndax li ben patch la ci te yit amna ci yenen kurel yo nekkon yo xamne ni yakarna dana am jego yo xam dana ko ci def ngir nit ñi mëna gëna jot message bi gëna xam doxali ni da fekk na mbolo nit nak ñi dañu intention ba nga xamné ni loolen wax ñu dégg ko jema def jema taxawal jema baxal amna ño xamné dafa melni fa ngay waxé sax danaka boba lañ dawul def sax seen xel dañu gon sax day melni dañu wara jog dem defi jiko moy li sëriñ bi wax rek ngir amna ño xamné lu jak mo len gënalul ndok sax bañ ko xamé ndax danaka adina du jak ci ku koy bëgg jagal ku nek bo mo tul danaka da ngay son lolu xamnañ ko baaxa baax mo yeepp na boko fanno ganna yo alako da nga meuna dem ci kanam kon lolu laal moy li nga xamne ni taxaw nañ ci en collaboration nak ak sécurité bi muy police muy gendarmerie ci lepp lo xamne dafa dem bëgg jéggi dayo ci ñi ñi liggéey ak démé nonu lolu bobay da nañ ko top ci anam yi nga xamne ni non lañ ko wara topé ba mu ag kon laal yaakaarna laal volet sensibilisation mi ngi ci ndax daan am ca ba légui bayiwuñ ko sax yo xamne ñi ngi ci duggu heure buñ amé xalaat yu bés it yoy dañ ko genn vulgariser ko yaatal ko ci askan wi mo xam à travers média yi ci ay gox goxan ci it loolit dafa am lo xamne nit comme Seydou Ndakha def ñu ko sas xamne nit ñi bañu ñu wante nak dafa dañoo xamul
kon motax lolit lepp ci ñi ngi ci di ci taxawla ci ni nga xamne ni non la ci non la ci wara taxawé xeyn lima lay def rap rek moy serigne bi nim ci def moy la dafa melni question day faral di dekk touti moy niñ ko formaliser biñ dem ba xam ci yeen anam lañ ko wara dox courrier gi dafa am ay kayit kayit yoyu moy day wone ne ke serigne cheikh aliou lim koy jité jité momako lepp ci ndegaluk serigne bi lay joggé muy ku fi togal serigne touba rek ya yoon digal li ndax it non lok serigne saliou dafé won bimu fi joggé non la cheikh mohamedou amine bar wayele liggéey bi ci serigne cheikh bimu fi joggé it non la serigne sidi mokhtar ñu ñaan suñu borom gën ko fe yagal ci doliko wër ba ndax it mi ngi ñuy gungé ci it amna mebet amna yéné yu bare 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 ci lo xamné bien netto talibé la ak lo xamné dañ leen jëmmal ak lo xamné dañ leen fulal dañ leen fédal bañ wara am liñ wara am yépp kon yoy yépp la buñ ko dajalé formaliser nañ ko biñ ko formaliser bam am ay kayit ni serigne cheikh nekké président mi nga xamné danaka tay buñ ko don tuddé conseil d'administration day melné mom moko yor ñoy définir axe yi di def orientation yi mais téwulit comme jot dafa ñak ci xam nga walu courrier yenn yi bokoy liggéey danaka lew serigne touba lepp dañuy niñ ko mëna tuddé xétu bénévolat lay doon sa volonté bop rek ngay jël diko ci def volontariat lay doon dañuy neugul nak ben équipe muy bureau bo xamné ni dañ fay nek en permanence ba ke nit ñi ñu mën di safara seen yitté nga xamné li ñew ci ñun ci bureau bobu lañ koy sorti wat ñu mën ko exécuter li nga xamné mo jaax ñom it bu warta ak amna lo xam du jar muy ak ci ñun ñom dañ ko mëna exécuter ci du jar ñi ñew ñu bu fekké na jar na it señ cheikh wax wala mu joxe keneen instruction pour ñu gungé gone yi ci lolu ñu gungé len ci amna administration laal bo xamné ni bu complet la jël nañ ko taxawal nañ ko muy am administrateur secrétaire ay comptable am yoy yep depuis produit bo xamné dañ ko créé wat ci biir nit dañ ko wutal structure wante du génn ci kurelu maw rahmati bi nga xamné ni serigne touba moko mom konté lool la sañ ci dara lañ ci def na moy dañ ci liggéey sa su nekk dañ ko rendre compte ci waxtu yi lu mu bëgg buñu ko diggalé ñu sét li nga xamné mo fi nekk ak matuwa yi wara jël ba mëna agalé liggéey bo mu amal ko jërëjëf serigne Moustapha Moussa Mbacké kon serigne cheikh aliou amna benn constant bo xamné ni def na ko fi ci touba bu ni tiwo central yu mag yi ci koñ yi nga xamné ni fa lañuy jaar dañuy faral di gis ay tali yo xamné ni dañ ko fay jaarale bu ko defé ñu defa trottoir ak yini mel lolé est ce que tam jottut état jël ci ay disposition bu ñuy defa ci tali ñu gisé wa maw rahmati ngir ñu jël ay disposition yo xamné ni du indi ay jafé jafé ci dëkk bi jërëjëf wala bay tontu question bi sax damay fatalé rek né sen sidi mokhtar mi tay ñu sen sali wu nekké daf daan japp ci ndox bi ñu fi ñu cheikh mohammed lamine bar nekké daf daan japp nako jëk di ñu fi encourager ma ñew ci cette question bi bu am solo la lolu sax dafa def objet de suñu ben ndaje bo xamni ci sous préfecture lañ ko defé sous préfet mu jël vraiment ñu koy féliciter ci lolu ndax ci suñu proposition ñepp la mo di ñu dañu sétlu né ñu dañuy gass ay ci wadi ko def ci souf lu melni ay séri semaine rek man ñu ñew di gass seeni pilon wala sene rek ci boppam am ay câble yo xamné à jour day ñeu tabax ci kaw lool lepp ci né amna parce que à jour amna bo xamné dafa tabax ci kaw câble sene rek aussi amna pilonam bo xamné daf ko tek ci suñu kaw tuyau bo xamné amona ay risque d'électrocution yo xamné man manam courant dox dafa dul and ba taxna def nañu ben comité bo xamné ñun ñëpp ñoko sépp di war di réunion wéru né Serigne Moustapha bokkon na ci loolu bu ko défé ñu dem sur le terrain ke ba dafé kenn def ben projet jaar ci sous préfet yégal ko sous préfet woté comité de pilotage bobu ñu yégal ko ñëpp ñu dem sur le terrain sét kenn ko né la nga fa am nga wax ko sa morom ngir ak yaq bañ ci am loolu teural nañ ko inshallah def nañu ben descente sur le terrain sax ben bis nga xamné enan chine wonañ len parce que ñom aussi def nañu à jour ñu leen di représenter ñu wax leen itam na leen nañu def ay ñom ñi ngi koy tuddé ñun ñu ngi koy tuddé attente mais ñom réservation lañ ko tuddé manam moy tali bi boko gassaté boko defé tali ba nopi non seulement da nga yégal ñi nga xamné ño ci am intérêt manam ñi nga xamné man nga leena yakal nga yégal leen ko waye nga bayyi ay fu melni ay attente xam bu la nexé da ngay ñew do gas tali ba diko yak da nga fay duggal ci wu
bu ko defé bu sénatel bëggé dagal duggal ci wote def ko bu féké dugal bëgg na ko def buñ ko bëggé def ñu def ko bu ko kenen bëggé def mu def ko ta xamné mo xam 50 km wala digënté yo xamné dal dootu jaar ñu gas tali bi kérok ñun posé nañ leen question bobu bañ né amna no ngi xaar nak ñu wone ko waye dal en tous les cas préfet dal ñu koy sant ak sous-préfet ci initiative bobu ñu jël de mettre sur pied un comité de pilotage bo xamné moy topato mbir yoy lolou lu ci am solo la ndax Touba mo la koy waxe dekk la bu tuti won bo xamné réseau bi adapté wul won ñun biñ ñëwé fekk nañ né ci woy chambre air lañ koy faté té lolou baxul biñ ñëwé nak ñun ñu né non non ci wo koy fat biñ ñëwé nak lañ commencé jël moy norme yi Seigne Moussa Abdoul wax légui jël décision né bala fé kan té fati dara nak mom lañ d'abord premier yi ñu leen di sant bu baax ñom ñu jappalé lañ ndax lélé ñu def sax luñu yegul dem fekk ay ciwo yo xamné ay bën bën ñu dem fatu ko té duñu ko yegal loolu bu baax la ñoo lañ ci sant bu baax barki dem rek ñew nañu fele gis ñu non seulement dañuy participer mais dañuy joxé seen ñak ci ki bi ak seen jëf manam dañuy intervenir ci réseau bi ci gorgolu waye dañ joxé wal seen ñak loolu itam da fay am donc dëkk bi bi touté ci wayu touté fi néwon yalla baax na ñi ngi sant bu baax aladi serigne gueye ak aladi manja jong serigne bouk ci jappalé bi ñu jappalé ndax défé na né daawu gren ci ben at teural nañ 58 km ci yo xamné ci wayu jamété yu mag la lolu rek la na problème yu bare bare ci Touba yo xamné ci wayu ndaw la won adapté wuñu won waye li nga wax dëgg la concertation bobu da ci baax ngir ñu baña défété ben dommage ci wayu jërëjëf Serigne Cheikh Aliou Mbacké ci léral yu am solo yooyu nga xam ne ni indil nga ñu ko gis nañ leneen loo xam ne ni tam bu ko defee ñu njëkkante ak waxtu wi ndaxte poñ yi ñu fas yéene waxtaanee bari na lool gis nañ jamono ji ci Touba fukki forage ak juróom-ñeent moo fi nekk forage yu ci bari jamono ji dafa màggat est ce que loolu tam yéen a ngi ciy xalaat de ngir mu yeesaat ñu jëm ca kanam waaw waaye nag forage yooyu yëpp ñu ngi koy toppatoo bu ci paan bu jëkk da nga toog ay weer yi weer amoon na spectacle bu désolant bu amoon maanaam jigéen ñi di root waxtu wu ne ci biir dëkk bi dañ ko daan gis ñoo ay baignoire ak bool ak yooyu loolu defe naa ne géej biñ fi toogeeg léegi xëy na fa nga xam ne tiwo yi àggagu fa loolu des na ko fa gis waaye géej nañ ko gis ci biir dëkk bi 19 forage yooyu yëpp aussi ñi ngi fonctionné bu ci pànn léegi Maw Rahmati mooy jël en charge lépp pièce de rechange yeeg déplacement équipe yi ñu def ak yëpp lu ci dul pompe rek léegi Maw Rahmati moo koy def kon léegi am nañu wax dëgg yàlla yitte ci wàll googu ba nga xam ne boo dee gis am na ci forage yoo xam ne sax ni ñu koy jëriñoo ak yàq gi tax na du am maanaam ndox mi du yëg ci château d'eau bi château d'eau bi amatul njëriñ parce que refoulement lay def direct kooku kon xam nga château d'eau amatu fa njëriñ ndax lu génn rek ñu wëgg ko mu jëm ci kër yi jëm ci kër yi jëm ci tooli ñam bi ñu fi def jëm ci yàq bi loolu parce que 40% lañ estimé ne moom la ñu yàq ci Touba ba décidé nañu wax nañ ko problème yi keroog bu ñu fa ñëwee wax dëgg yàlla ñu leen di gën a santaat encore mooy dañu bëgg ay robinet yoo xam ne à bouton poussoir nga xam ne boo bësee nii mu ubbi boo bàyyee mu fay boppam bu ko defee bu ko ñëpp amee yàq gi dana wàññi ndax dafa mel ni wax gi mënuñ ci dara ndax xam nga ne kuy jël ab tali parce que auto ngi fi romb rek tali boo xam ne balaa ay yàgg mu egg nga di ko yàq ak tool yi nga xam ne daa nekk ci kër yi miir yooyu suñu saa diw daan wax nga xam ne dañ koy miir di ci def bay ay basant nga xam ne li mu lay jox sax ci kii du bari du am benn bonne fruit yàq ndox lay doon am na koo xam ne gis nañu ne ci màggal gi fii daaw ji daaw jéeg dafa ubbi robinet bu kii bu mag tiwo bu mag a mag def ci ay robinet di ko roose ñaan dem foofu te pourtant biir màggal gi kër yëkku wër yëpp amuñu ndox ñu jaax na ci parce que forage bi mu dendal arafina am na ndox bi mu demee ñu def enquête ndekete moom moo ubbi tiwo bu mag bàyyi ko kër ga fees del bi ñu ko fermé ki yëg ci étage bi foofu dañ ko ne demal seet sa étage bi mu demee étage ba dafa am ndox te pourtant ci màggal la ko def donc discipline bi aussi indiscipline bi notoire dafa am mooy li ma doon wax léegi nit ki li mu xamul xamu ko xëy na du aay ci ñoom ndax dañoo xamul fay ndox néewuma nag dañuy fayu ndox kenn mu sa dégg sama gémiñ ma ne nañ fay ndox loolu sama xel xalaatu ko di ko fayu kenn waaye danañ def loo xam ne danañ mandal nit ñi
moy li nga xamné inventé nañ ko ñun ñoko xalat ba nga xamné dana régler définitivement ndoxu Touba te bu boba kenn la kenn dara moy li ñu tambali ni ci ndox mu neex yakar na né sa laaj dana ci exi ah kon ñu wéndi ci émission bi ñu wax lénen kon seenu liggé jamono ji ci ak xayma buñ ko doon japp fan la tollu jamono ji ngeen ñu gëna avancer ci émission bi bo niñu zek legi fiñ tognu ni modi fañu fekkol yeuf yi wax deug yalla yop nañ ko fu sori ndax ndox mi Moussa ma ñëk ci étage ta legi même Dakar amna fo xamné fokk nga wut surpresseur pour ndox mi mëna yeuf surpresseur Touba fu ci bare bare ndox mi mëna yeuf kon alhamdullilah rabbil alamin niñu naal li fi fekk amélioré nañ ko fekk nañ fi sax ay tiwo yo xamné kenn branché wu ko fenn nga xamné ay société rek ñoo ñëw peut-être xeyna profiter ci Touba enfuir ko gas ko poser ko mais amul fenn fo xamné japp na fa pour mëna yop ndox fenn loolu aussi daf ñu xawa jaaxal motax CRD yi am toujours dana di jël parole di ci dénoncer yu mel non kon Touba day dëkk bo xey dañ ko wara gëna fonk parce que dëkku Serigne Touba la té limu ñaanoon daf ko mengalé won makatal mu kala mak Madina tu mu na war té légui tok ci kër yi réglé wu ko jog la xassayu ngir japp ci loolu ngir ñaan nga mëna jaar ci suñu loxo loolu mo koy jagal fi ñu tollu ni nak modi loolu lepp def nañ ko defoon nañu système barkelu nit ñi jël mu jëk bi ci ëpp doom adamé yi dañ leen di fatali loolu fonctionné wul trop trop ndax commencement ba ngir mi day ki rek waye day mu ci xawa dal ñu defaat ci barkelu système barkelu bi ñu am ay jafé jafé parce que am nañ fi jafé jafé yo xamné organisé won nañu ci télévision lo xamné bu ñëwoon doon na régler définitivement problème Touba waye gis nga yalla namu défé xeyna non la ko bëggé am nañ yo xamné gis wuñ ko won non ñu tekk ñu tekk ci suuf waye def na né loolu wañu wul dara mourid gi naka jek ala kulli halin dañuy laaj li fi né Serigne Touba nit ñi gëm nañ ko yéne nañ ko seen alal yéne nañ ko seen ñak mourid sax bu jëful da naka deful dara ta loola bañ ko defé amna ño xamné dañ na yelwand wax yaakar na né Serigne Touba mo jikk laaj chiffre 28 bo xamné mom mo ma sa joxé le quart de tout de ce que tout le Sénégal avait donné en son temps pour renflouer la monnaie française boba ci manam khalisu France lañ doon laaj ci Sénégal buñ ko xajé ñenti xal ben xal do Serigne Touba moko joxé won té dafa laajoon le chiffre 28 loolu nak ci lay sukkandiku won ba defon loolu ñu ne yal wal la yaakaar naa ne ak laaj moom mu ne su fejjal loola bu ant won nëgë ni kenn waxatu ko ndoxu Touba pare woon na waaye ñu daal di seet yeneen xalaat mooy xalaat yii nga xam ne bu ñu wutee ndox mu neex yombal ko lool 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 mu wër Touba feebar yi dana fi jóge parce que gis nañ ne ndox mi dafa am ay doogu jàngoro amna fluor amna sel manam taux de salinité bu am solo bo xamné ndox mi dafa fay xorom donc japp nañ né man def na fi ak professeur Nia consultation gratuite bo xamné conclusion bo mo den ndox mi moy responsable tension artérielle ak yu démé nonu ak yenen salmonellose nga xamné dañ di maladie diarrhée et cetera ak yenen fièvre yo xamné day bir yu daw ak soxna yi nga xamné dañu tollu barabi tam baaxu ci ñoom loolu kon ndox mi bu ñëwee dana yokku maanaam day wàññi yooyu yépp dootu ci am ba maanaam dana saafara yooyu dana mën a itam dimbali mu may ñu ba xëy mi gën a bari ci Touba parce que Touba amul usine kon bu ñu xalaat ndox rek danañ xalaataale itam nit yi Serigne Touba yi nekk Touba te war a tedd ñu jàppale leen ci seen terrain kon loolu itam dafa war a am maanaam création d' emploi lu ci gën a ëpp solo moo di bu loolu lépp amee nag mbir mi ci boppam day àgg foo xam ne bu doxee dootu jar ñu laaj kenn dara mooy yor boppam loolu mooy yor phase bi nga xam ne mooy bu njëkk mooy phase osmos inverse bi nga xam ne def nañ ko muy ñaari machine yu mag a mag a mag a mag yi nga xam ne ma nga F université ñu segg ko ba mu laab ñu wut camion boo xam ne moo adapté parce que ndox mën nga koo segg ba mu baax te condition de transport yi du am hygiène bu ko defee ñun camion boo xam ne inox la moom lañ ko war a transporté nga xam ne bu dee Europe ñooy transporté meew mi loolu daf ci am solo parce que génne doomu daa jàngoro boo xam ne boo ko transporté dugalaat ko ci aussi moo bàyyee loolu itam mooy phase bi nga xam ne mooy jëkk moo tax famille yi ñu def ay bande ñu bare bari ñu ngi koy jëkkante ci dëkk bi di ko laaj
rawatina nak suñu soxna yi nga xamne nonu jappale won ci li ñeké ci jafé jafé muy Seigne Touba yu jigéen yi ñoo ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal seen maam taxawu leen ndax ba suñu bat xonxé ñoo jogoon jappale ñu di ñu fatali ba Sénégal tolo ci jigéen yi ndeer ya nañ taxé won nonu lañ taxé jappale ñu kon phase bu jëk bi moy bobu ñaarelu phase bi moy bi nga xamne def dem nañ Daru Salam Darno fofu fekk fenen sax lañ ko bëggoon def waye gouvernement bi amna fu mu bëgg def projet parce que président bi fi mujjé wax na ni dana def ay milliards ci ndoxu Touba té fañ ko bëgg def xeyna waxon nako ñun ñu gis né fi mo gëna jëgé té amna ñaari atu moy bala nga def fenn forage war nga am piste de production pour accès bi pour manam dem fa yomb ak énergie manam courant énergie électrique bo xamné moy fonctionner lo ki bi ñaar yépp amna fofu Dar es Salaam Mauride fa lañ ko def lolu itam ay forage yo xamné ci suñu xamé lañ ko jëlé inshallah Aladji Mandiaye Diong financer na benn bu né 102 millions lay doon bëgg nañ ci def juroom wala juroom benn am nañu ay promesses yu wër wër ci walu bobu ba yaakaar na né fépp fukki fan benn ba dana tambali parce que matériel bi excellent inshallah commandé nañ ko lolu bu amé forage yu ndox ma dañ koy def ci tiwo bu mag légi ginnaw biñu défé ndox mi bam xamné buñ ko défé bam daj Touba gep moy ndox mi ñu ñuy ségg tam laam lool té ndox mu ñuy ségg dañ ci war def attention ndax té ségg ko rek boko séggé day génné xorom ci génné fluor bi génné wala yu bax yi ci nek ñun nak yu bax yi ci nek suñu machine dañuy fexé ba délo wat ko ci moy yi nga xamné mu ta ñak moy oligo élément ak les sels minéraux nga xamné mu ta ñak dañ ko ci délo motax loolu lañ bëgg bu ko défé bu forage yé ñëwé ñu man ko bu tiyo bu mag comme li ñew na niko seigne sa waxe dañ ko tek ci ab service créé nañ ben direction ba xam bo xamné amna trois sous direction ñom ñoy gérer ndox mu neex ni ñun ñu jall ci forage yi sét nañ ko réaliser forage man na yomb way la gëna jafé moy conduite ba koy indi bo xamné dara mat 1 mètre de diamètre nga xamné fi 30 ans 40 ans inshallah ndox do am ben jafé jafé pour indi ko ndax man bi ma nekké hydraulique amone na problème ci digënté lac de guerre ak Dakar parce que tiwo ba dañ ko sous dimensionné won dafa touti won prévaron nañ sax ni Dakar di maggé waye prévaron ñu won né tous les villages riverains dañ ko dañ leena warona may ndox ci walu bobu ba tax na dañu mu ay forage de renforcement au niveau de Kirène Kirène ab dëkk la ñu def fa ay batterie de forage renforcer ci nga xamné lañ doon produire dafa mujj 80% ci yoonu la yam 20% rek moo xewon Dakar ginaaw bi lañu rectifié waat defalat du man non kon vivre won nañ lolu motax ñu bëgg Touba aussi su fekke ñi ngi jëlé ndox menen fenen fu neex lolu duñ ci dal ndax tiwo bu mag lay doon bo xamné feek fan wér yaat feek ñaar fu kër fan wér yaat dootu soxla tiwo bobu ñu koy remplacer wala muy tuti ak li Touba di mag mag lepp jërëjëf Serigne Cheikh Aliou Bakay kon dess nañ dikkaat ci biir émission bi bu ko defee kon ñu dem Brésil dugal publicité yi laata ñuy jeexal li nga xam ne ni moom moo di émission bi. Simaa ngi jot kilifa yi ak taalibe yi ñu def ci seen loxo nañ ko laa defee jëf ci. Di ci dox di ci wax di ci jëf duñ ko def taw na ko ndigal ñëpp kilifa yeeg taalibe yeeg ñu nekk seen gannaaw ñëpp jox nañu ndigal ñu def seen ndox nañ ko daa defee. Yéen mbokku taalibe yi mën ngeen a bokk ci projet Touba ndox mu neex ndimbal na ci fekk yoxoy borom tabal leen seen ndimbal ci numéro compte banque Atlantique bii barkelu ci Touba ndox mu neex wala nga yónnee SMS Touba espace ce tour ci 26-123 boo nekkee Sénégal 3-75-74 bu dee Mali nga nekk wala 98-150 bu dee Côte d'Ivoire noo gën a yónnee SMS noonu yi ngay yokkee sa njëgu barkeelu. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi teewlu jamono ji seen télévision Touba TV ci émission bi nga xam ne nii ñu ngi ci dalal Maou Rahma ci di kuréel gi nga xam ne nii
mom moy saytu ndoxum dekk bu sel bi di Touba Mbacké kon bu ko defé ñu avancer ci émission bi seigne cheikh aliou mbacké ñu wax leneen li nga xamné ni gis nañ ko fan yi mu am fi mu di Touba jamono ci tambalé di am li nga xamné ni mom modi ndox mu neex momé nak lañ ko fassiyéné joxé ak est ce que tam avant muy am amna ay jafé jafé yo xamné ni doon ngeen ko jankonté jafé jafé yi bu mu togon liko lim du xat ci sa émission bi ci xat ndax machine yi avant ñu koy jot amna ñu waton né juré né duñ ko fa def fofu amna ci jafé jafé yu bari ndax service bi nga xamné mo doon service du rôle dañ koy jappalé ñom dafa na né xamuñu né won ñi fi néwon bok té yilif ko xamuñu né ñom lañ jappalé ñuy profito ci lool pour sante Omar Gueye ni nga xamné moy jëk nek ministre bo xamné mo ñu reconnaître mo reconnaître effort yi ñi def ñukoy ñaanal yalla yalla jappalé ko ak Modou Mbaye mi nga xamné moy direction entretien maintenance yalla jappalé len ak Jeen Fay parce que ñi fi né suñu xol ñi ngi door suñu xel ngi door dal waye ñi fi jitu won dafa melni xamuñu won ni ngeen di defal waaw wax deug yalla parce que Touba liñu señ bi jangal moy limmal na ci fekk loxol borom deug la waaw lolu lañ doon def waye xam nga bu fekke da ngay liggey ak probité ak probité morale ak clarté mu limpide leer nañ ñu melni bëcëk fokk am ño xamne da nga leen di yaq biñ ñëwé peut-être ñoñu xayna fon yi daan jot bari wul moy li mala waxone chambre air ndan réparer affaire yi bi ñëwé ñu corriger lool léral ko nañ ni nga xamné loy joxé ya ngi koy jaar la ci banque mu lool amu fon loy joxé da ngay yobbu ci banque ba ñenti signature Seigne Bass Abdou Khoudous ñu koy sante bu baax ñu ko baax bok ci kenn yoon wi Seigne Modlo Ngabou kenn ko ne gis na digi bi mu def ci dëkk bi ñom ci signataire yi lañu Seigne Cheikh Bara Lahab, Seigne Cheikh Bara Matilde, Seigne Cheikh Thioro, ñun ñëpp ci signataire yi nga xam ne ñoo déposé ki bude maanaam compte yi. Mais retrait yi dañ ko def 4 ou 3 vers minimum 3 nga xam ne pour sécuriser ko ngir ñii dañuy tukki, ñii di feebar, ñii di def lii. Bu ko defee bu fi ñenn ñi ñëwul, ñi ci des ma nga signé. Mooy lu leer nañ. Leer boobu nag dafa am ñoo xam ne arrangé wu leen. Agit defé nañ né amna ño xamné yakar nañ né ndox mi ndax ndox légui bokoy sét ci adina ak pétrole ñoy yi nga xamné source de conflit lay doon ci adina parce que c'est raréfaction day gëna posé wu avec acuité day gëna jafé bo dé sét les pays du grand lac par exemple Soudan jëm Égypte jaar nonu mais ku ci laal dex ki ku ne rek mën na tukkal adina donc ndox daanaka yu valeur pétrole la kon loolu moo tax ñu bari yaakaar ne xëy na bu ñu jëlee ndox mi jël ko ñoom mën nañ ko jaarale neneen noo xam ne forcé nit ñi ñu fay te bu boobaa rentabilité boobu ñañ ñëw di investir mën nañ caa am xaalis bu dul jeex loolu te loola doon moyen yu leer kon li ñu def ni mu leer moo tax ñu bari ñu teq suñu tànk lool kii bi dafa am ñoom dañoo bind waaye di ko di ne techniquement li ñu def nii mënta nekk jaarale ko ci communauté rurale maanaam ñëw ñoo bind directement may ma bindaat lettre point par point ma ne leen techniquement c' est possible bu ko defee parce que dañ ne xorom sa foofa day am pollution ma ne leen lu tax unité ba fa nekk am fa ñetti ak ñeenti at mosuñoo xalaat loolu ci xorom si ñu ne léegi pression bi dañ nangu nañ faa def benn bi nangam ak nangam maa leen parce que dañu waroon def mooy membrane yi ñu adapté ko def étude adapté ko ak ci ndox mi mais ndoxum Touba amul sectorisation maanaam ndox yépp a jaxasoo bu amoon sectorisation la loolu lay possible lay posé wu mais ndox yépp bokk kon mën namaa ne ci forage bee indi pression ci beneen forage kon du moment que sectorisation amul loolu valable la tout le monde dindi point boobu sànni ñu wax yañ wax yépp benn wala ñu ne ñaar yi waruñu ko def fenn ma ne leen man duma dawal oto bu amul pneu de secours route secours mu ko dawal bu fekkee benn bi nga fa def benn bi ñu yóbbu ko feneen bis bu yàqoo nooy def doo dugal nit ñi ci garawaay fokk nga am rupture de stock da ngay dendale ñaar yi bu benn bi bu ñu def entretien benn bi nga jël bi ci des
anata na mu fonctionner bu ben bi pané avant ngay réparer bobu nga tal bi ci dess bu ko défé de stock do am lolé jëk assurer avant ñuy lancer bang yi tay nga xamné mom la ñuy def wayé jafé jafé yi bari ni waxtu bu né li ci gëna metti moy talibé yi japp ni ño gëna ñew doolé ñoo ñu gëna dimbali bo xété marchand ambulant yi param sarét yi jaay katu ginaar yi jigen yi ak ño xamné ñinga ci seenu bu waxu ñu kenn dara waye ko xar seenu xol seigne touba dong ci ne ta lañuy def yalla rek tax ñoñe ñoom leen di sante bu baax diñu leen xamé ndax duñu bëgg ku leen xamné ñoñe itam ñuy jappalé waye ñu ci ëpp nak ñi nga xamné dima koy waxé fi seigne moustapha tok ma tok fi ñu warona japp ci seigne touba ñoñe ñoo ëpp lu ñuy tek suñu tank loolu mo metti yeuf yi te lepp lu ñu def ko ëpp lu bokk mëno ko jëw lepp lu ñuy def ñu xam na ko ndax bu fekkente ne may faral di wax buñ la denké dara te xamono mu demé manam amu réseau de renseignement mais c'est pas la peine jëlul ñu la koy denk donc lepp lu ñuy def amna visibilité bu clair bu leer ci li ñuy def inshallah motax ñu jaaré fofu jafé jafé yi mom te ñu ci tank bari na ma nga tambalé ci télé donc jogé fa ñu jaar ci osmos inverse yi ñu jogé fa lepp luñ proposé ñu xap ci suuf waye nak la señ bay jaxaté waxon rek dawal ta bu gessu xoxu bo le gessu be nga taxaw kuy daw li gessu dafa wax li ma daw bari waaw dawal ta wi nit bu bëgge raw ci kamam xawade xey raw ci sam kam ta de wo wet kat jafen kuy def li ñepp di def do man lu yam fu ñu yam ku bëgg def mbolo mepp na jafen ku bëgg raw def lu mbolo mepp na jafen alors lolu ci ñun ci fofu lañu basé wu pour def ñu def ndax ndigal li doomi serigne touba ko joxe deugal ta lol do to am do mi serigne touba mo nek ci souf ci serigne touba bi jikko nek ci souf wer ko ki fi nek tay nga xamne ñepp la yena jamm limay wax bu sañon duggu ci keur yi aajo yepp mu fajj ko mi ngi koy def sax ndax duggal nako ci xol ndax mom do mi serigne touba la koy xol ndax sel gi ak japp gi ak yermane ji xolal li mu def ci yoonu mu alhamdullilah rabbil alamin koku kon ñoñu kuñ jox ndigal yaakaar naa ne ku la jéem contar wala mu la koy jéem fakastal ak gàllankoor it dama yaakaar ne ndigal loola la ko def waaye defkul sa jëmum fii nag damay faral di wax duma am ñeent yu mu seetlu ci dëkk bi moo di benn ku la munta nax noonu la ku la munta nax rek def la noonu ñaareel ba moo di képp koo xam ne ëpp li nga ko añaana na la waaw loolu it amna ci waaw ko xamne itam deg na la te xamula du jema gestu day japp rek ne yow nonu nga mel la kenn ku ne it fo tollu ci xolam dong fa la lay atté lolou du ñent lolou nak fu mu nek nga bëgg fa def liggéey Serigne Touba dana xaw jafé waye Serigne Touba lam dajjo ngeen wal ko duñ ko tacc waaw ak ñinga xamne ñoko fu wutul Cheikh Mamadou Moustapha ñoom loola duñu ko mënno jéema daj gene wala ko loola daj nako ci adina ngir intérêt doom adama yi ngir tek tankam fa Mohamedou Rasoulullah tegon tankam ngir yeureum doom adama yi bindi fi bamuy wax alham jamel wara ñepp la ci bol kenn ku ci genn amul kon li mu ñaanon ci dekkam bi ñun luñ ci dégg jaral nañu ko luñ ci wax baxna ci ndigal lañ ko basé ko ko wéddi ku ne ci ndigal ndax wax dëgg yàlla neexoon na ñu toog suñuy client te Moustapha ngi ni du noppalu bu dégg bëccëg di serré rek ci ñëpp ne barki démb rek sëñ bi sama kanam da koy sant bu baax ne ko yow de gis naa sa perspectif di ko sant ci sama kanam kon ñun loolu rek doy nañu ngërëmal Serigne Touba doy nañu ngërëm te kii fi nekkal Serigne Touba muy Serigne Sidi Mokhtar moo ko digle te ma nga jóge woon suñu maam yu tedd jë Cheikh Saliou Mbacke yàlla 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 yokk leeram kon alhamdulillah ñun danañ ci taxaw ñu kenn ku ne gis que résultat yi fekk un mois dëkk bi bu soobee yàlla dana fees dell ak ndox mu neex waaye ndox mu neex moom tàmbali na moom tàmbali na moom moom ñaata lañ installé defe naa ne tey am na juróom fukki mbànd yu jóge Dakar biig am na yuñ installé yu mag yoo xam ne 11 la yoo xam ne 5000 litres la mais ba yooyu dafa xaw cher parce que ci ëpp ñu ay 1000 litres la joxe nañ ci defe naa ne 16 barki démb tey lu mat 6 livré nañ ko oto bi ñëw na 50 waxtu waxtu wane nit ñaa ngi téléphoné di ko laaj parce que dafa jàpp di mooy xalaat bi dañu yaakaar ne rafet na moo ji ndox mu neex mi dana dindi jàngoor ba wàññi ordonnance yi dana joxe liggéey ci dëkk bi parce que fii amul usine amul industrie
ba nopi dana yor bopam du aje kenn di laaj kenn ñaar deureum pour Touba mëna yor bopam mais dañu bari nak jamono ji dañu japp ne ndox mu neex bi fëmbe ni dañ ko indi Touba pour jaay ko wa Touba lolu da yan leer ci fi xam nga dafa am coût de production lepp lo def essence nga koy def xana do du taw ndox mi du taw nga tibbu ci souf ci du tibbu ci souf ci legui da ngay gaz wal mo koy doxal wala courant lolu mo koy doxal auto bi ngay def bi nga ko yobbi da nga ci def carburant donc luñ dan jaay ay ñen fuk nga jiba joxe 125 ñoña yit ñu joxe len ko 80 francs yaakaar na ne ka koy def lolu dafa service parce que fokk ñu jëm mu daj ñep ka am ak ka ñak ño cey bokk yam ndax bo bëggé nit ñi faju nit ñepp ño la yittal nit ñi dëkk bi nak mënu ñoo ñaka wax dara señ mo safa nga ñi kéro doon ko wax ne dañuy tuddé jaay ko ci dox fakk ñu koy wax man lima yalla defal soxlawuma lool yaakaar na ñima dëkkal xam nañ ko lima def ci aduna dama am ben organisation bo xamné day dimbali doom adamay bo xamné organisation Khadimou Safa pour la solidarité islamique bo xamné amul xajjek sen région yépp lañu intervenir professeur Niamo secrétaire général may président ba dañuy dajalatu di jël bi ci rew lu ne lañ fay jëlé ambulance ak yenen ak yenen ñun lolu du suñu problème bo dé dégg luñ wax lu nga dégg mu ki la difficulté mu ta ñak parce que man li ñu motivé moy ndigal mo ñu motivé ndigal bo dé def lo dégg rek mo xoxotal la wala mu ragal lolu do def dara rawatina nak bu ko ndigal lalé mom digal mom lima koy waxe bakam lay laaj dekk bi nak mom mentalité bi mom non c'est normal c'est une ville cosmopolite ñu bari bon amna ñu jang way amna ño xamné té dañu dox dajje rek té yaakar yi bari ñu fi ñëwé outé ba ni señ bi bëggé won boko dé sét ci walu ndox ak walu yépp wax deug yalla amna ño xamné na Touba warona mel bu ñi mubu mi ko wara solal nga xay da ngay naan ci ndox mu sel sol mubu mu Serigne Touba muy mubu mu l'islam mu sel yaakaar naa ne loolu itam war nañu liggéey jëme ci wàll boobu bu ko defee sëñ Cheikh Aliou Mbacke ñu bàyyi la ab diir nga daal di dalluwaale sëñ Moustapha Mbacke Moussa bu ñu doon jàpp ci li nga xam ne ni réalisé ngeen ko jamono ji ci Touba ak li nga xam ne ni ay xeeti immigration la lan lañ ci mën a jàpp jamono ji ci dëkk bi di Touba Mbacke sëñ Cheikh liñ ci mën a jàpp lu bari la xëy na damay dikkaat rek am na question boo xam ne indi woon nga ko ci gannaaw mu ñëwoon ci suñ Cheikh mooy ci infrastructure yi ni ñu koy defee foofu dañuy alerte rek mais que coordination moo yor liggéey parce que bu fekkee na nga def fenn loo xam ne ni non seulement ak tuyaux yi xëy na lii seen inquiétude mooy fi nga xam ne ni betoon nañ ko def fa tali jaarale ko fa ëllëg nit bëgg xëcc fan lay jaar ba mën a jot ci tuyaux boobu loolu nag yooyu yëpp yu ñu war di bàyyiwaale xel la ci biir chantier yi nga xam ne ni moom la ñuy def ma dellusiwaat ci comme bi ngay wax ak sëñ Cheikh am na ci loo xam ne ni wax nga ko ne il faut que mu leer ci bopp nit ñi du ñun ñoo fi njëkk a initié pour ne dañuy def ndox mu neex di ko ñëw di ko liggéey bari na ñoo xam ñi ngi koy def mais ci seen profil la ci ñoom ñoo ko jariñoo ñun nag bu ñuy jaay ndox Serigne Touba la ñuy jaay ndox di ko delluwaat ci keesu Serigne Touba wala ci talibi Serigne Touba yi lay dugg ndax moom lañ ko delluwaat ci liggéey bi lañ ko delloo kon loolu am xoole coup bi ci dekk nag maanaam nañ bàyyi li ñuy wax parce que dafa am loo xam ne ni buñ la ko bàyyee par exemple bu fekkee ndox mi ngay naan rek lañ lay wax ne que na am loo ci participer tuuti pour mën ko jot ca ndox mi ngay sangoo ndox mi loolu moo gën a bari minime la ca mosuñ fee gis usine yi fiy jëndi ndox yi yëpp ndax fi nekk ni bañ nañ ko ba période màggal jotee ñëpp dañuy converger ci Touba indi seeni ndox di ko fi indi di ko jaay ca du taxaw kon léegi ñooñu fan lañ ko bëgg a féete kon kay xëy na geneen xol comme ni sëñ bi doon wax rek xolu keñaan bu nekk ci nit ñi ak bëggul lu réussir mooy tax mais loolu wax ju yàqu la parce que nit ki boo ko bëggee critiquer dem ba amatoo benn point de critique il faut que nga inventé ay yëf ak yu demee noonu mun foofu rek lañ ko mën a loger loolu liñ fi def am na ci loo xam ne population ñoo ko juger seen bopp sëñ Cheikh wax ne leen ko am na phénomène yu bare yoo xam ne ni fekkoon nañ ko fi amatul muy ci niñ daan defaree fuite yi ci li nga daan fekk ci fuite mu daan am ak barab yi nga xam ne ni fuite dafa daan yàgg lool gestion quotidienne bi nga xam ne ni permanent bi nga xam ne yor nañ ko
ci walu forage ak yu demé nonu ba ben panne yagatul ndax ndax Serigne Cheikh Mignane wax même pompe yoy sa fu nek ni bu pané buñ ko ëndé même bu ko état don ëndi accessoire ak la nga xamné ak équipe entier ñun ñokay jël en charge conducteur ñun ñolay jël en charge légui lool yépp ñuy organiser def nañ ko ba parce que suñu masse salariale fim nek ni danaka lu gatt gatt dana envoisiner les 2 millions ci ñi nga xamné ñoy ñoy intervenir ci biir réseau bi yépp nga xamné bokut ak yenen frais supplémentaires nga xamné moy dogu ci réparation kon du lu touti du lu ndaw légui nak machine yi nga xamné mom lañ yor diko traiter dafa am lu muy def am ñu ko wara gérer am ci lo xamné ni muy osmose inverse bi dañ leen di ñaan sax xeyna ci jamono yi bu ngeen ko mané ndax lepp aspect social la du commercial ngeen def reportage bu gëna yaatu gëna xam état des lieux bi nit ñi gën ko xamal seen bop parce que amna luñ doon supposé ci ñël ben nga agon nañ ci yaq ga di sax ba japp ne dañ fa fekk yeufu jambour rek jël ko loolu ko koy wax day bëgg minimiser li ñu def mais dafa am lo xam laal bu loko serigne bi denké faaw nga def ci sa fulle def ci sa fayda ba menal ko no xamne ni kep ku ñew dana xamne li jox go gëdem jox go akam ñun fofu lañ toll benen bi ci dess it jappuñ ne l'impossible existe luñ nan lén mënta nek amul lepp mëna nek rien n'est impossible tout est possible kon nak li ci dess moy volonté ak it ki nga xamne ni motax ci it yakarna ko and ak Serigne Touba nak waro ragal yakarna li nga xamne mom ngay deggal da nga xam dang ko jot fofu ag nañ fi ci walu mobilité ci lo xamné ni xeyna pour ñëw en appoint ak service hydraulique fi nek ci ay suñu citerne yo xamné ñom ñoy tassaré ci biir dëkk bi réservoir yo xamné ñoo ci tassaré loolu da ci am légui nak osmose inverse bi li tax ñu jël ko lu ñëw ci dëkk bi la ci ñun buñ koy gérer dañuy jëma sét no xamné ni danañ ko mëna jariño ci lu yagg ñu jox la mbirit nga téyé ko ñaari fan ñetti fan daal di koy bayyi mu ma bax dootul yokati la nga fa yoron sax bo toge tout doto ko gis yakarna bu yagge nak bo beugé nit ñi dala defal ken dotul la defal dara kon lool la Serigne Cheikh wax na len ko li taxit muy xaw yeex touti moy dañu am yu bari yo xam dañ ko def parce que suñu bande du question dañu jënd bande fele rek duñ ci defat benen frais ñu implanter ko il faut que suñu logo dana ci genn danañ ko peinture ba nga xamné bo gisé da nga xamné li la maaw rahmaté ko mom suñu auto jëm bopam ñoo leni jox prix bobu li tax ñu def ko dañ ko homologuer ba fuñ ko munti fek loolu lay doon loolu lay doon légui rémunération bi ñun après versement par ci walu banque yi bu ñu défé ba nopi ñun ñoy xol la nga xamné ni mom lañ war lañ ci wara am ci marge ba ak li nga xamné mom la ci distributeur doon am ñu jox ko ko téé ko ñi ci am xalaat support yi mi wara andal yépp ñoko def ñeneen ñu ci wara intervenir ci fofu lañ nek phase bobu parce que demon nañ ba xalaat nañ pour ñu xamné xalaat nañ ko buñ xalaaté charay di nañ leen duggal dañ né il faut que ñu confectionner wat charay yoyu day am condition xamné ci lañ leen ci duggalé parce que fi nek dañu bëgg rek li nga xamné mo fi gënagun mu yamagun ci biir dëkk bi wa dëkk bi jariñoko liñ bëgg laal moy ndox mu neex mi jégé leen ci buy accès ci ñom manipulation bi du bari li loxo yi mi jaar ba accès ci ñom du bari benn it na yomb ci niñ koy joté lool nak yakarna ku ci xalaat yaangi xalaat sécurité do maru légui nak talibé Serigne Touba yi ci buñu talibé Serigne Touba yi ñepp la xey nak mëna am par catégorie ak den ndax lenn nak dana am cialale mbir mu nek dana am jëri mais liñ bëgg moy talibé Serigne Touba yépp ci sen généralité ci sen mbolo ñom ñepp ñu japp xamné ndigaluk Serigne bi waaw la sante ci it manam buñ xalaatone ne gatché la ci ñun kenn ku ci nek bi Serigne bi yëkëté rek ñu dox tuuti nonu serigne bi xamne li serigne bi yekaton monta nek kon motax talib bi bu nek mu war ci bay aw laccam xar ci tan touwe pour mu réussir kon fofu lañ leni entré amna ci lo xamne population danañ ko xam osmose inversé ñi ngi fi serigne bi wax na len ko tek nañ premier pierre premier forage muy ndox mu neex à 27 km de Touba danañ ko drainé comme ni len ko ci waxe ak tiwo yo xam ñoy ñew forage yo amna yeneen ñu ñu dig yo xamne ni xeyna mono cumuler yépp diko defando benn bi tambalé nañ ko biñi signé nañ contrat bi lo xamné ni c'était la première ci liñu xam ak entreprise bi ko liggéey mu jox ñu ay date yu wër yo xamné 3 mois lañ joxon mais ben mois bi liñ ko doon may battement moy matériel bi mu doon jël bëggulon mu doon matériel bo xamné koy jël rek sur le marché ni ci du baax daf ko commande andi ko yoy acheminer nañ ko ñëw na aksi na légui kon légui ñom liñu def tambali d'ici 4 mois ci digënté bi signé contrat bi yoy ñu livrer ñu suñu premier forage ñu continuer entamer yenen forage ci dess bu yoon nak voilà
li ci am solo laal moy ñun suñu xalaat moy lepp lo xamne serigne bi jox nañu ko nu ñuy def ba fiñ ko fek wala fiñ ñuko joxe ñu jëlé ko fi ba mëna jur leneen gëna jëm ci kanam ku ñuy gungé ci loolu baxna ku ñu ci gungul togal di ñu xaar muñju muñju da nga naan ay la yewen rek kon légui la yakarna telof telof yi tek tek yi bari bari won na ci jël ben ga mais fim nek agatul ci ay niche yu ndaw rek la ay niche yu ndaw parce que am nañu am sax danaka xel xalatatul ñuy génné wala di waxé né ni ci biti wa yoy yep ay grand place inter de échec don yo xamné ni lolu xamné ko mais ligue Serigne Touba du échec biñ xamé lolu motax liñ ci wax leen ko ci amna ci lo xam laal li ci mata xam laal moy ñi ngi langage de vérité nak lélé parfois ki ngoy waxal man na fot foti de wante bu démé teudat wétat ak ñeganaay rek dana xam ba xam liñ ko wax lan la kon laal fofu yakarna osmose inversé moy phase intermédiaire bi nga xamné ci lañ taxaw en attendant que yele di ñew lool nak il faut que nimi ñewé di dem ci nit ñi amna lo xam da koy laaj lam di laaj da nañ ko ci def koko gisé non baxna ko xam na nga japp na ya nga daan na ndox mu neex ci jëndo ko na bu boba demal fa nga daan ñaané nané ndox mu neex ci do ko jënd lool kay yomb na jere jere jeuf serigne moustapha mbacke moussa kon mu melni yi nga xamné ñom ñoo far ci machine yi ñi may signaler na ñent simili mo ci dess bu ko defé señ bi du jombu da nañ fi téwaat jenen jëmi jamono ngir gëna faram faccé bu ko defé rek ci ñaar mi leen nga teunkal ñu li nga xamné ni am nga yene taxawal ko comme ay solution jëmulé ko ci dëkk bi Touba ci birum ndox mi waaw xamna dañ gëna yok ci li señ Moustapha waxon rek ndax unité yi bari nañu fi am ay unité waye dañ koy jaay di ndox ma di ko def ci seen poche amna sax yo xamné légal amna fi ñun nak unité bi ñi def dañ koy def jëmé ko ci Touba nonu dama ragal ni ñi dal day melni ñu ci bari dañuy bañ ku baax ci ñoom man dal loolu lamay jox camion yi ñu jënd magal yeek dëj yeek lu bare bari dañ koy laaj te ñu koy laaj buñ ko jëriñoo ba pare ñu ñu gën a ngañ la ci dess réservoir souple yi am na boo xam ne dañ koo gis kilifa goo xam ne ngooñam da ko sàngee te mi ngi jor benn bu ne 1,200,000 waaw mooy réservoir yooyu ñuy def ndox bu xew am magali magali am na boo xam ne dañ koy téye am na ko ko téye lu mat ñaari at dool ko indi yooyu yëpp dañuy am jafe-jafe yi li ñu bëgg daal en somme moo di ndigal li ñu amoon ci Serigne Sall te waxam ba leer nañ jaar ci Cheikh Mahamadou Lamine Bara ba ci Serigne Cheikh Mat Leye mi nga xam ne dafa ne ma ay yoon laa fa dem mu wax ma ko bu ci mujj mu ne ma jaayante ci ak Serigne Touba budul woon looloo man du ma ci jëm dara ndax xam naa dëkk bi xam naa mentalité yi xam naa yàqkat yi nga xam ne ñoo war toog di defar ñu dëkk bi seen dëkk la war na waaw loola metti na ndax am naa njaboot am naa yu ma war a def man le Serigne Touba wax ci laa nekk moo di liggéey ak jàmmu yàlla liggéey ak jàmmu yàlla liggéey ak jàmmu yàlla du ko digle ba pare bàyyi ñooñam ci ñooñam bàyyi sawewu tànk ci ñooñam la jëkk sàkku ñu liggéey jaamu yàlla ngir kenn du leen manal ndax kala manal da lay sañal dëgg la te kala manal bu fekkee manal nga sa bopp ci la ngay mën a am sa dignité waaw man hydraulique ñu baree bari Serigne su baree bari seen i dëkk yàlla xam na ne c' est grâce à moi que ñu am forage parce que def naa fukki at hydraulique ñoo initié le programme d' urgence de l' hydraulique gas nañu 400 nangam forage ci Sénégal ba ngay dégg ñu wax Abdou Diouf monsieur Forage et madame Moulin ñun ñoo yoroon loolu kon lu ñuy def xam nañ ko li ñu fas yéene rek mooy ndigal loolu ñu jox ñaan boobu Serigne Touba ñaanoon te suñu borom may ko ko moo di ndox mu yol am na fi ndox moomee suñu borom déyoon na ko ne téeméer at ci ginnaaw ne ndox mi neexul mooy asxaytana xeela miyaahin yow tawi chari bu xaw xeela foofu suñu yaax tawi ndox moomee ñëw na daje na ak ayu sëñ Sidi Makhtar moom la ko yàlla tombeel alhamdulilah rabil alamin muy borom yërmande yaatu lool yéene ñëpp jàmm yàlla fi gën a yàgg ak njabootam ak njabootu Serigne Touba gépp kon loolu lañ fas yéenee def muy première phase am na fi ñu bari ñu jaay ndox bul fàtte ne bii nga xam ne benn forage fi newoon muy Darou Rahman ay naar ñoo fi newoon ci teen boobu ci wetu armel yi di jaay ndox di ko def seen bouche te kenn mosuleen a wax dal dañ ko daan jënd kon léegi lii système bu ñu modernisé kon alhamdulilah rabil alamin bu ci deuxième phase bi mooy bu forage yi ñëwee danañ ko ñoddi mu ñëw Dakar mu ñëw Touba incha allah mën a mandal waa Touba gépp ñu dugal ko ci réseau bi dana fekk boobaa réseau bi gën a yokk bu ñëpp defee daal ne El Hadj Mandiaye Diongou ak
laaji serigne gueye serigne gueye ak ñeneen ño xamne ñanga ci seenu buruk serigne touba dong ñor len yaakar na ne ak ñu melni serigne moustapha ni nga xamne deug becc ben poñu leral waaw bu ci xajj amuñu noflay bu deug becc ak baaw ma wax ma ci ge nga xamne lañ leen di jox lañ ñew neew bu deug becc borom ñeppal dañu waye ñanga ci muy domaine bu xawa ingrat parce que da ngay ci wo dafa gëna cher matériel kenkayri mom ci gëna cher ci adina bi dang koy jënd suul ko dang koy jënd ba nopi suul ko xamul kenn ko gis tay tata bu newon fi dañuy jek jek rek duñu gis tata bi fakk suul nga fi ay million bu amé nak esprit chagrin yo xamné dañ la koy suul le ci ci ñak yene lola day gëna suul lolu moy indi suñu jafé jafé waye ñun loolu wéru ci tabaraku taala top ndigal bi manam serigne touba ñor lu soxol ñu badal lu ñu ne waye itam amna lu yeneen pexé yo xamné ci lay dundé lu bokku nak li nga xamné mom la doom adamay joxé ndax serigne touba lepp lu ci waye def dafa wara egg ci serigne touba té serigne touba doom adamay ko ñor té kon ñun itam lañu ñor kon moy doom adama yoyu nga xamne mo taxaw muy wax xam jamir wala rawatina ku mel seigne sidi muhtar ne la jaayante ci nga xamne mom lima lay waxe non koy xolé doomi serigne touba yi ndax jikko ji matena ko yaatu gi matena ko yermane ji epp na lolu kon alhamdullilah rabbil alamin yalla nako fi yalla yagal te wëru jeuf ma ngeen sante yeen ñepp itam seen liggey di fatali de seigne mackey fay wax deug yalla ñu koy sant ci li mu indi fi ndax jamono legi media ko yob motax ñu xam media amna lu mu tardel lool mu mouride ba seigne abdoulaye di wax na yamale le ak radio ci made nagam ak nagam bobu amul won media loolu alhamdullilah rabbil alamin ci mbir mi la kon ñong koy ñaanal ci initiative bi suñu borom eggale ko fulaw seigne jott yeen ñep yeen itam ñu leen di sant seenu liggey bu rafet gis nañ ne am ngeen professionnalisme bo xamne vraiment kenn do ci wax dara kon yalla na yalla yagal sen bereb bi te alhamdullilah mu barkel ci daraje khadim mustafa te ndox ni lepp lu ñu ci djublu ci ndigal ni sunu borom agale fofu ba serigne touba yakaram jojje ak ñaanam goge muy wax tam wara jaar nu am chance mu jaar sunu wax mi ñaan ñepp japp ci ba taxol mu doon wax as khaytana khairam ya yertawi shari bu hawa khairam ya yertawi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jere def mbake kon seigne moustapha ñu tax yow ci fukki seconde rek xeyna bu seigne bi teje sax danaka lim teje doyna mais dafa am ben point d'éclaircissement parce que ñun dañu remarquer na communication mo gëna jafé fi buñ fi joggé li phase la bo xane osmos inverse moko mom moy ndox mu neex mo xam dañ koy joxé am nuñ ko joxé calculer ko ba dana don le minimum bo xane mënuñ ko jégi légui ñu fasiyéné mom mu dugg ci bir mbolo mi di ci ñew compte bopam lañ ko wutal bo xamné pour diko gérer chaque année la cey dess ci bañ dafé sen frais ci likoy entretenir yépp day dugat ci biir ligéy bi kon dakk wut ak dara na problème mu jaayanté bi parce que jaayanté projet la buñ bëgg réaliser Serigne Touba kon bobu day continuer comme nañ ko don doxé lañ koy doxé ba lañu japp né warna daan rek moy day fekk né lañu soxla ci forage am nañ ko ci penku bi diwo bakay jox am nañ ko ba daj na kap dëkk bi ñu doga mëna joggé ci loolu ci yit ligéy Serigne Touba yakarna bu ci jeex rek amna benen bu cey dess benen ba ci dess ñi nga xamne ni ñoo nekkon xeyna ci kër yi wala structure yi ci daan liggéey la nga xamne mom lañ ci doon waralante ba tay dara waccu len ci kon li leneen lu yokkuat ci biir la li pour gérer ko la amna lo xam daan lañ am jafé jafé di sét ci li nga xamne sa mo doon liggéey projet bi bo sété projet bobu muy projet jaayante am lu bari lo xamne mo amal li ñu fi def kon yoyu dañ koy bëgg bayilo xel nit ñi rek ba lañ ne amna lu jëg nañ ko bayyi wala lé amatul lo dañ neewon fi lañuy ag kon laal nañ xamni point yi ci nek yeb len ndax ñun lu ci ñew lu ci nek rek danañ ko xalal aw yoon waxandi wawu lañuy dem kon loolu it ab leral lu waxam dama bëgg rek ñu bayyi waat ndax communication dafa jafé lool waaw lima ci bëgguna yok rek ngeen bal ma parce que tagona ba paré waye daf ko jar moy wa diaspora bi sénégalais yi ne ci diaspora bi ci bitim rew ñi ngi joggé fulé du jappalé dafa am ku fa dem di jema yaq maawu rahmati ci kilifa yi ko xamne dafa dem ci dekk dafa ngani ma wa rahmat dafa laaj adiyé lolu jarul ngani ma wa rahmat ci kulay jox ndox mo xamne yow fayo ko mo la koy jox ngir yalla jëmi serigne touba ta passé ko ci digal mais bam fa dello dañ ko boycotté complètement mo nan ñe ñak passif ma ilaaj ba xam ñoñu kan mo ci ñak passif kon alhamdullilah rabbil alamin wa diaspora bi mom wax deug yalla lu fi am rek ñoko fi def ñoo leen di sante di ñaan ñu gën ci gor gor kenn mu leen wax mom kenn mu fa yaq ndax ñoo jël ñoy xalaatal seen bop jël seenu ñak
dem dani sen doole ngir sen njabot di wutale addi serigne touba ci lañ nek guddi ci lañ nek beccëk kon dal ñu ngi sant ñep di gërëm ñep di sant ak ñaanal serigne sidi mokhtar ak di ñaan itam yalla tek loxo njabot serigne touba gi nga xamni di leen xamal nak di ñaanal itam fuñ tollu serigne muntaha mbacke mi nga xamni moy president d'honneur maw rahmati ñu koy sant diko gërëm diko ñaan yalla bu deul fa nam ci daraje imam khadim mustafa jerejeuf mu nekkone serigne cheikh aliou mbacke jité maw rahmati bu touba di kurel gi nga xamné ni mom moy saytu ndoxum dekk bu sel bi di touba mbacke fego won ak serigne mustapha mbacke moussa mom itam kene ku nek xam passefam ak jambaram ci liguey bi nga xamné ni ñi ngi ko andando di ko liguel cheikh ahmadou bamba khadimou rasoul ñu jété won digal li nak ci mom serigne saliou mbacke ñi ñaan yalla yok ay leram té tass ñu ci barkem di ñaanal ki nga xamné ni mom mo fi nek jamono ji di serigne cheikh sidi mokhtar mbacke ñu diko ñaanal yalla katanal ko bayiko fi ba yene ji mu am liguel cheikh ahmadou bamba khadimou rasoul sunu borom defal koko kon mbokki li mo nek emission bi nga xamné ni lañ doon cheikh ak wa maw rahmati di jombu dañu len dalalat bu ko defé yenen pogn yo xamné ni yu am solo lay doon gën fe genn kon mbokki ñuy sant gërem kep ko xamné ni japp nga ci emission bi ba mu yembu serigne ousseynou mbocie am satou fall abdou ndjay ak bara ndjay ma nga xamné ni mom mo faré ci résiba ak ki nga xamné ni mom moy pape sek sant gërem ñepp ño xamné ni japp nañ ci émission bi ba mu yembu kon mbokki ñu leen di jox dig dajé ba benen yoon ñew fanan jamm mbokki yi.